bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi allazi anzala alfurqan musaddiqan lima bayna yadayhi hudan wa bushra lilmuttaqin qur'anan arabiyan ghayru zi iwaj maw'izatan wa zikra lilmu'minin wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu shahadatan nudkhilu biha alfirdawsi amin wa ashhadu anna sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dul amin almunazzal ala alkitab minhu musaddiqan ayatun muhkamatun hunna umul kitab wa akhar mutashabihatun sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabi allazina utul ilma darajat sad lisani nawwir janani safi amani wa zid bara'i waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weeru màgg wi di weeru koor di weeru alquran di weeru barkeel. mbokk yi tey nag seen mbokk Alioune Mbaye indi tomb bu am solo wala indi sax saar bu am solo ci alquran ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci maanaal fatiha. alquran téeméeri saar la fukk ak ñeent umul kitaab la ñuy waxtaane tey muy fatihatul kitaab te fatihatul kitaab di saaru màgg ndeysaan nga xamante ni bii alquran am nañu yàlla may ñu mokkal ko baqara ba minal jinnati wa naasi waaye ko yàlla may nga mokkal ci alquran fatiha kese may ne lu rëy rëy jàppal. mbokk yi sunu borom daa wax wala xad aatayna sab'an min ath-thamaani yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dama laa jox juróom-ñaar yu ñuy ñaaral juróom-ñaar yi ñuy ñaaral dama la koo jox te loola mooy lan mooy almasaani ñu ne sumiyatul masaani la annaha tusanna fi kulli salaatin. fatiha dañ ko tudde almasaani ndax lan mooy moom kat dañ koy jàng ñaari yoon ci julli. saaru fatiha màgg gu mu màgg ak rëy gu mu rëy Abi Saïd ibnul Mualla daa wax ni sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ni ko ala uallimuka a'zama sura fil quran xabla an taxrujal masjid. xanaa doo ñëw ma wax la wan saar moo gën a màgg ci alquran lu jiitu ñuy génn ci jàkka ji. Abi Saïd nee na loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nee na fa axasu bi yadihi mu jàpp ci loxoom fa lamma aradna an naxruja fa xult nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp sama loxo bi ji demee bay bëgg a génn jàkka ji nee na mu ne yaa rasulallahi innaka xulta yow de da ngaa wax ni la uallimannaka a'zama suratin fil quran yow de danaa la wax danaa la jàngal tey saar wi gën a màgg ci alxuraan dinaa la ko jàngal tey te kat nag daa mel ni ñoo ngi bëgg a génn jàkka ji nee na sallallahu alayhi wasallam ni ma alhamdulillahi rabbil alamin junjuma ni ma fatiha laay wax ni ko moom day mooy sab'ul masaani te turam woowu nekk turi gën a màgg waaye ni ko wal qur'anul azim allazi sabatuhu. kon gis nga alxuraan li muy màgg-màgg fatiha ngi nekk loo xamante ni bi hadis bi wane na ni moom fatiha moo gën a màgg ci alxuraan te Buxaari yi moo ko solo. waaye li tegtale màggug fatiha mooy julli ni ko sunu borom fonke ak julli ni mu màgg ci lislaam te booy julli mbooleem lislaam di santanga yaa ngi koy def ci biir julli ga kuy julli yaa ngi aj màkka kuy julli yaa ngi asaka kuy julli yaa ngi lu baax lu ne yaa ngi koy def yaa ngi tudd baatu seede yi ni mu màggee fatiha bii ñuy wax tey màgg na màgg goo xamante ni bii julli du baax mukk dara dafa am fatiha. sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni la salaata illa bi fatihatil kitab julli moom du jag mukk julli du wér mukk dara du am fatiha. kon mbokk yi fatiha ngoog su ko defee noonu la màgg saar la woo xamante ni bii kenn ku ne war ngaa góorgóorlu ci di fuglu mokkal gi nga ko mokkal di ko settantal di génne lu ci ne nuñ koy waxe am na ñoo xam ne sax faatiya la ñuy wax te faatiha la
loolu yomb naa man waaye mu mel ni kon jataay bi li ko waral mooy ndeke yoo ku yàlla defal nga mokkal fatiha defal na lu rëy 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 suñu aas ko yàlla defal nga mokkal fatiha yàlla may na lu rëy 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 xam nga lu tax dafa am ay maanaa yu fi nekk am ay njëriñ te incha allah moom la ñuy def sunu jataay li ci njëkk mooy xam nga ni fatiha juróom-ñaari aaya la bunti safara yi nekk juróom-ñaari buntu aaya bu nekk jàkkaarloog benn buntu ca safara di la ko tëjal safara yi hawiya alxuraan moo ko tudd aljahim as-sa'ir as-saqar saqar xotam lazza jahannama juróom-ñaari bunti safara yaa ngook wala juróom-ñaari safara yaa ngook fatiha nekk juróom-ñaari aaya bu nekk taxaw ci benn bunt ci ko mokkal fatiha waaye nag gis nga sallallahu alayhi wasallam daa jàngale woon ni ñoom ñooñu kat jahannama mooy sawara si nga xamante ni bi yàlla moom lay xaroo mooy moom lay xaare ñii def bàkkaar yu mag yi ci xeetam bi yéefar du am bàkkaar ab jullit rek kay am bàkkaar waaye ñi def bàkkaar yu mag yi cew xeetam jahannama moom la leen di xaroo bu fekkente ni bii àndu ñu ngëm yàlla te tuub ko incha allah xam naa dinaa indi benn jataay boo xamante ne bii ñaar fukki bàkkaar yu mag yooyu moom laa cay jàngale mbokk yi fatiha it ginnaaw bi mu nekkee juróom-ñaari aaya jàkkaarloog juróom-ñaari buntu safara yooyu ma tudd noonu ngay gisee ni moom tamit boo seetloo moom fatiha am na juróom-ñaari araf yoo xamante ni bii mooy xuraan amul ci biir fatiha arafi alxuraan ni ñaar fukki araf la ak juróom-ñett 28 araf la français nekk 26 ñu ko gaa yi ko arafi alxuraan di ko wax arafi Tuuba it boo ko arrêté loolu lay jox waaye gis nga fatiha soo ko jàngee ba mu yegg am na juróom-ñaari araf yoo xamante ni bii mooy arafi alxuraan ñëwut ci biir fatiha li tax ñëwu ca nag mooy secret bu rëy rëy di secret fatiha waaw xolal boo jàngee fatiha ba mu yegg doo ca fekk xarfu jiim amu ca doo ca fekk xaa amu ca doo ca fekk zaay amu ca doo fa fekk saa amu ca doo fa fekk zoa amu fa doo fa fekk faa amu fa doo fa fekk shiin araf yi yépp nag boo ci seetlu am na tomb musta ñëw ci biir fatiha jàngal fatiha ma dégg auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala dallin amin fatiha ngoog lii may wax yow miy dégg déggoo ci araf yi ma wax doo ko ci dégg moom boo ma weddee boo tegee sa kaamil doo ci gis lii araf yi nekku ci benn yoon li tax nekku ci nag moo garaaw dañoo wax ne araf yu ci nekk day junju mbugalum safara te yàlla nam ku mokkal fatiha ak i maanaam doo tàbbi safara mukk fatiha alxuraan ndeysaan da ngay gis ko mokkal minal jinnati wan naasi fatiha baqara ba minal jinnati wan naasi nga ñee ko lool waaye yow am nga loo xamante ni bii macha allah it ku ko amul war na la caa ñee muy fatiha suñu as gis nga jiim amul ci fatiha benn yoon xam nga lu jiim lu muy tegtale ata jassi aw ata jassu mooy dafay tegtale nit ku sukk ñaari bëti woomam ca safara te yàlla namm na ku mokkal fatiha doo sukk ca safara moo tax arafoo du ñëw mukk ci biir fatiha arafoo du ci ñëw te gis nga li koy tegtale mooy wa nazaru zalimina fiha jussiya alxuraan moo ñu ko wax sukk ci safara da ngay gis tooñkat yi ndeysaan dañuy sukk ci safara al jussu la ñuy def mooy sukk sa ñaari bëti woom ci biir safara te ku mokkal fatiha man ko maanaaya nga xam ko te sàmm ko yàlla sunu borom daan nam yow doo tàbbi safara mukk waaye mbaay fatiha rëy waaye beneen bi nga gis ni fatiha amul xaa mooy xaa bi am tomb bi ñuy bindee xaawu Xadija ñëwul ci fatiha dañoo wax ni xaa boobu dafa génn ci xayba mooy ak pertange te yàlla bëggul ab jullit di perte rawatina ko mokkal fatiha ak i maanaam te alxuraan moo ni waxat xaaba man dasaaha perte na ki nga xamante ni bii nii ki perte yàlla bëggul ko perte ab jullit bokk ca ñuy perte mukk moo tax te gis nga pertu bakkan daa doon lu rëy te yàlla namul ko mokkal fatiha nga perte moo tax xarfu xaadu ci ñëw
moo taxit nag xaa moom doo ko fekk mukk ci biir alxuraan waaye nga gis ni zaay ñëwul ci fatiha ba mu jeex doo ci jàng zaay ndax lan ñu wax ni zaay maxuuzun min zalzalatil qalb dafay tegtale rëng-rëngu xol ku tiit ba sa xol di rëng-rëng léegi nag yàlla namul ku mokkal fatiha ak i maanaam sa xol bu bis pénc baa muy rëng-rëngi alxuraan moo ne wa zulzilu zilzalan shadida xol yi moom bu yomal xëyaamee ku nekkuloon ca njub sa xol dina rëng gu métti waaye ku mokkal fatiha mokkal ay maanaam sa xol du rëng-rëngi mukk mooy rek ay xorriku taxrikan shadida mooy yëngatu gu rëy googu nga xamante ni bi day am adduna yëpp di rëngu nit ñi seen xol di tiit ku mokkal fatiha mokk ay maanaam sa xol du yëngatu mukk waaye wax naa la léegi ni la fatiha amul saa bi am ñetti tomb boo demee ci alxuraan doo ko fekk ndax dañoo wax ni moom maxuuzun min subuur moom saa googu dañ koo jënd ci subuur te subuur mooy lan mooy kuy yuuxu di woote torox tàngee mooy ku noon wuy yaay yooyu ku ne ay waay fu ma jëm ay waay torox naa te comme moom baat boobu ci la nekk te yàlla nammul ku mokkal faate ak maanaam doo tàbbi safara ba naan wóoy moo tax saar woowu du ñu mukk te alxuraan moo ñu wax ni laa tad'u al-yawma subuuran waahidan fad'u subuuran kasiira waaw yéen ñi tàbbi safara yuuxu benn yoon sax arrangé wu leen yuuxu leen bay bëgg a dee te ku mokkal fatiha ak maanaam du tàbbi biir safara mbokk yi fatiha xaa ngoog alxuraan li muy rëy ko ci yàlla may ne lu rëy waaye wax naa leen la fatiha amul xarfu faa amul ci fatiha ndax lan dañ ñi fatiha faa gi day tegtale maxuuzun minal firaar dafay tegtale ak daw te daw baaxut falam yazid du'a ya illa firaara loolu alxuraan moo ko wax te kenn du daw bis penc te ku dawit doo am foo jëm comme nag fatiha moom ku ko mokkal doo daw bis penc moo tax moom faa gi du ñëw mukk ci biir alxuraan waaye fatiha amul zaade waxoon naa ko ndax maxuuzun minaz zulmi dafay tegtale ak tooñ ji tegtale ak lëndëm te alxuraan mooy wa tazid zalimin kon nag tooñ googu nga xamante ni bii mooy tegtale ak zulmu moo tax mukk du ñëw ci alxuraan moo tax ku mokkal fatiha ak maanaam yàlla sunu borom doo gis pertaange ba ci gi fatiha amul xaa maxuuzun min al xawdi fil xusraan xuus ci pertaange képp ko mokkal fatiha bu incha allah ak maanaam doo ko def moo tax moom xaraf woowu di ko tegtale du ñëw mukk ci alquran wala du ñëw mukk ci fatiha te yàlla moo ni wala asri innal insana la fi xusrin maa ngi wat ci doomu aadama maa ngi wat ci tàkkusaan wala ci jamono ni doomu aadama yëpp dañoo perte te ku mokkal fatiha doo perte moo tax xarfu bii tegtale xusraan muy xaaf bi du ñëw mukk ci alquran innal kafirin la fi xusraanin mubin aw azim kéeféri moom ci pertange gu rëy ci lañ nekk mbokk yi ban laa dese maa ngi dese xarfu siin moom it ñëwul ci fatiha du ñëw mukk maxuuzun min sharari naar moom dañ koo baat bi dañ koo génnee ci tàkku safara alxuraan moo ni tarmi bi sare kal xasri comme nag ku mokkal fatiha ak maanaam fett safara yooyu doo ca jot du la laal mukk moo tax xarfu siin du ñu mukk ci fatiha mbokk yi bu weeru koor jotee ndeysaan ngaay dañuy tafsir alxuraan waaye jàpp naa ni fatiha bi képp doy na tafsir alxuraan ci biir weeru koor kon nag mu ngi noonu mu nekk weer woo xamante ni bii weeru alxuraan la waxoon naa la ci sama jotaay bari ni la Cheikh Ahmadou Bamba moo waxoon ni arafi alxuraan juróom-ñaar la arafi chehru ramadan juróom-ñett la kuy def ba weeru koor ñëwee nga ganeel alxuraan màggal ci alxuraan di ci jàng alxuraan la muy tegte la mooy bee day tëj bunti safara yi bee day ubbi bunti àjjana yi moo tax moom ndeysaan téere boobu nga xamante ne bi mooy téere yàlla te wàcc alxuraan Sëriñ Tuubaa bëgg gëm ko bëggoon misaal la ci mboolem julli ci ñu bëgg ko dafa daan wax ni kitaabu rabbi lii xalilun wa habib téere sama borom bii di alxuraan mooy sama xarit mooy sama soppe yuhibbuni bi hubbihi kulla labib képp ku am xel te bëgg Sëriñ Tuubaa nee na bëgg gi ma bëgg ku am xel rek di nga ma bëgg ngir alxuraan daa wax ni naa jaan yal munziru bil qur'ani
xataa xaratu mawrida zamani maa jàpp alxuraan di dénte suñu borom ba suñu borom ni ma ahmadu mu jël doon sax rootukaay waay mari daana wax ni yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi man aw ma docteur de docteur du ma tim mukk ñu ne ku sa docteur mu ne mooy alxuraan huwa shifa min kulli daa alxuraan sëñ Tuubaa nee na jàngoro ju ne lay mën na koo saafara mu jëloon ko nag ba mujj ni wax ni man sax sama wérde mooy alxuraan kitaabu rasulullahi wérdi wa raaxati sama wérde man ahmadul xadim mooy nee na mooy jàng alxuraan waaye wa urdi bihi maasaana kulli bil azyali waaye moo tax nag gërëm loo naa ci yàlla loole waaye man na ngeen yëg ni sama wérde rek mooy alxuraan daana wax ni sama diine sax mooy jàpp bi ma jàpp téereb yàlla bi diini kitaabul mustafa la xayru wa yantahi ila siwaaya dayru sama diine dëgg mooy jàpp téere bii nga xamante ne bii mu nga jige ci yàlla jaar te Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waaye daana wax ni alxuraan de damaa jàpp ci moom jàpp kii gumba gi ni mu ki koy wombat ni muy jàpp ci yat bi noonu laa jàpp alxuraan maasikan bil kitaali muskadaririn bi yadil xaayidil basiril muayni kon gaa yi alxuraan a ngoog di alxuraan wàccoon ci weeru koor ñun ñëpp war cee góorgóorlu daana wax ni alxuraan de dama ko weccee leneen alquranu ahmadullah abxi bihi badaran bihi aqulu ila rabbil wara ulama ñu mooy wombat ñëpp maa ngi leen ci wombat alxuraan moo tax alxuraan man duma ko wecceeg leneen waaye daana wax ni maa ngi gërëm loo yàlla gërëm loo Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan urdi ilahi wa ordil Mustafa bi tilawatil kitaabi lazi qad jalla maanaahu maa ngi gërëm yàlla di ko sant waaye gërëm gi ma koy gërëm di ko sant maa ngi koy jaarale ci jàng alxuraan ak Mustafa Sall moom mi nga xamante ne bi ay maanaam màgg nañ lool mbokk yi Sëriñ Tuubaa ni mu bëggoon alxuraan daa wax ni alxuraan yi du ma ko jënd ñetti dërëm ndax kan moomu ñu ma dugaloon ca Gabon bañ ma fa sànnee nee na saari alxuraan yi ñu du njëkkante pax ma di ma ko ngir di ma wéttali moo tax man du ma ko jënd ñetti dërëm am na benn naaru gànnaar bu ne woon man de àdduna du ma ci am problème te dama banque mukk ñu ne naar bi lay wax ni mu ne waaw damaa mën yàlla daf maa may damaa mën a bind alxuraan te alxuraan ku ko bind boo ko yóotee Serigne Touba mu jox la loolu jeexle te moo tax damay toog rek fa ma banque rek bind ab kaam yut ko ndeysaan ba mujj rek sunu borom féetal ak alxuraan mbokk yi kon nag dafa mel ni sunu jataay maanaay faati la xoon may wax ni képp ko yàlla may nga mokkal fatiha jàpp ci bu baax a baax ba ci léemaayu kër Serigne Touba daa wax ni juróom-ñaari fatiha lu ne la mën a léemu kon nag mbokk yi suñu jotaay tey mu ngi noonu rek ñu jagleel ko fatihatul kitaab jagleel ko umul kitaab muy bëri téere bëri aw tur ci alxuraan mooy saar yi nga xamante ni bii ndeysaan booy ubbi alxuraan moom ngay njëkk a jàng waaye booy jàng kaamil moom ngay njëkk a jàng waaye booy ñaanit moom ngay njëkk a ñaan kon mbokk yi fatiha ngoog xam naa incha allah ñu jox leen dig daje ba beneen yoon waaye nag ñu sant ak a ñaanal suñu caméraman sëñ As Badiane yàlla na yàlla sàmm ko yàlla na yàlla aar ko yéen ñiy déglu yàlla na yàlla sàmm leen yàlla na yàlla aar leen waaye ziare baax sëriñ Cerno Mbooj di ko ñaanal son borom yàggal fi loolu te ànd ak wér wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu